asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen samay mbokki jullit nuyu naa leen ziar leen baalu leen ak tey nag nu fas yéene andi benn xista bu am solo waaye di xista boo xamee ne bu yéeme la. xista bi nga xam ne moom la ñuy bëgg a nettali mi nga xew woon ci giir gu ñuy wax Banu Israil. li tax ñu di ko indi nag day xista boo xamee ne daa bari am njàngat lool, rawatina bu ñu ko méngaleeg sunu jamonoy tey dañ ciy mën a jànge ay leçon yu bari lool te am solo. kon xista bi mi ngi xew woon ci giir gu ñuy wax Banu Israil. buñ tuddee Banu Israil du ñàkk moos am ñuy wax naan waaw Banu Israil la ñoo ñam, kon faaw ñu def ci ak leeral door a ñëw ci xista bi. Banu Israil bari na lool alquran di leen cité di leen tudd, waaye ci ay barab yoo xamee ne yu fasantikoo la. boo demee ci suratul baqara mooy saar bi nga xamante ne moom la ñuy tuddee saaru nag, ci biir saar boobu danga fa fekk suñu borom subhanahu wa taala di wax ci waa Banu Israil. boo demee laaya 39 jàpp 40 suñu borom subhanahu wa taala mu ngi fay waxanteeg waa Banu Israil naan yéen waa Banu Israil la fàttaliku leen xéwal yi nga xamee ne moom laa leen defal, da ngeen matal kóllëre gi nga xamee ne moo dox sama diggante ak yéen, te kóllëre gi mooy ngeen jaamu ma bañ maa wutal nent, jaamu leen ma te bu leen ma bokkaale dara. suñ borom ne leen soo leen ko defee kóllëre gi nga xam ne moo dox sama diggante ak yéen danaa ko matal sëkk, te mooy ma fay leen fay goo xam ne gu sakkan lay doon gu dun lay doon, te danaa leen tàbbal aljana. niki noonu ci biir saar bi ba tey suñu borom mi ngay waxante waa Banu Israil ba demee ci laaya 46 jàpp 47 ba tey suñu borom mi ngi koy waxante waa Banu Israil naan leen yéen waa Banu Israil fàttaliku leen xéwal yi nga xamee ne moom laa leen defal man seen borom. te kat yéen waa Banu Israil la ñi ma bind di ay mbindeef, yéen de li ma leen defal amul ñu ma ko mas a defal ci lu jiitu. defal naa leen teraanga yoo xamee ne ñeneen jiitu woon deful ma leen ko. kon nag li jaadu sama diggante yéen mooy ngeen jaamu ma lu ma leen sant ngeen def ko, waaye lu ma leen tere ngeen bàyyi ko, loolu dong mooy li jaadu. bokk na ci ngëneel gi nga xam ne yàlla defal na ko waa Banu Israil la mooy da daan tàggat ay ndaw ay yónente di leen yónni ci ñoom ngir ñu jubal leen teg leen ci yoonu siraatal mustaqim. mën nga jaay tudd ku mel ne yónente yàlla Musa ak ku mel ne Haaruna ak Daawuda ak Suleymaan, ñi ay yónente la yoo xam ne yàlla da leen yónni woon ci waa Banu Israil. waaye tamit niki noonu ni mu yónnee woon ci ñoom ay yónente noonu la wàccee woon ci ñoom ay téere. kon lii lépp ay xeeti teraanga yoo xam ne yàlla defal na leen ko. kon ñooy waa Banu Israil. bu ñu waxee Banu Israil nag ñu ngi ci jublu awladul Yaqub mooy doomi Yaquba yi ak ñi nga xamee ne ñoo soxla ko ci ñoom. kon saa bu Alxuraan tuddee Banu Israil la ñii la ci jublu mooy doomi Yaquba ya ak ñi nga xam ne ñoo soxla ko ci ñoom. ba sax tax dañuy wax naan yahudi ñu ëpp ci ñoom lañ soxla ko ci ñoom lañ bàyyi ko. waaye Banu Israil daal ànd ak teraanga yi nga xamee ne yàlla defal na leen ko, am na ci ñoo xam ne dañ koo weddi woon gëmuñ ko woon. waaye bokk na ba tey ci teraanga yooyu nga xam ne yàlla defal na ko Banu Israil mooy yàlla da leen defaloon li ñu tudde man na saaru lem la da daan wàcc ñu koy jariñoo. waaye yàlla defaloon leen xéwal bi ñu tudde salwa ay xeeti picc la yoo xam ne dañ ko daan defal ba mu baax yàlla di leen ko jox ñu koy xewloo. kon Banu Israil la yàlla defal leen ay teraanga yoo xam ne yu yaatu la lool te bari. kon xiste bi nga xam ne moom la ñu waaj a nettali mi nga xewoon ci Banu Israil, ndax dañ ne am na ñetti góor yoo xamee ne dañoo nekkoon ci Banu Israil waaye yàlla teg leen ay natt. ki ci njëkk yàlla mi ngi ko teg nattu bu garaaw lool mooy benn xeetu jàngoro bu ñu tuddee baras boo ko déggee mooy siti. jàngoro la joo xamee ne bu la dalee nit ñi dañ lay daw du la jege, waaw ndax feebar la boo xamee ne daa gaaw ci wàllaate. kon kii feebar boobu la ko yàlla teg. am ci koo xamee ne yàlla doo ko nattoo bopp boo xam ne daal leel maanaam amul kawar, te ku ne xam na ne kawar laa bokk ci li yokku taaru nit. moo tax ki ko yàlla xañ sax da ngay gis léegi-léegi dana sol mbaxana mbaamu jël kaala ngir lan ñu bañ a xam ne kat daa xànq. ku ñetteel ki yàlla da ko nattoo woon bët yu muuru maanaam daa silmaxa woon dawul gis. ñett ñi nag ku ci nekk dafa am fu yàlla jaar ak moom ngir ba koo testé
ba xam ku dëggal la ci digganteem ak boromam wala déet. kon noonu bokk jànganoo xista bi yàlla bi mu leen bëggee natt daa yónni benn malaayika jëmee ci ñoom ñett ñëpp. malaayika bi nag mi ngi doore ci ki nga xam ne yàlla da ko teg feebaru siti. waaw siti nag feebar la bu garaw boo xamee ne moom day yàq sa deru yaram. waaw ki nga xam ne yàlla da ko nattoo feebaru siti malaayika bi mu ko dikkalee def ko laaj ne ko waaw ana lan nga gën a bëgg loo gën a bëgg jamono ji mooy soxla boo xamante ne daal moo instant yow mu nga gën a soxla. bi mu ko waxee mu ne ko man li ma gën a bëgg mooy melokaan boo xam ne day rafet lool ak yaram mu rafet ndax kat gis naa ne nit ñi daal dañ maa bàyyi dañ maa seexlu nawlootul ma waaw te dara wëlluwul melokaan bi nga xamante ne moo nekk ci man kon daal li may ñaan nga ñaanal ma ko yàlla mooy dal na ma jox melokaan boo xamee ne bu rafet lay doon bu mucc ayib. bi mu ko sàkko ci malaayika bi daal koy ñaanal yàlla mu soppi melokaan yi nga xam ne ci lañ ko sibee yàlla daal koy jox melokaan boo xamee ne wu rafet la lool mi nga moom ñëpp. gannaaw ba loolu amee malaayika bi daal koy laaj na ko xeeti alal yi ban nga ci bëgg ban nga ci gën a bëgg mu ne ko xeeti alal yi de dama ci gën a bëgg mooy gëléem daal laa xam ne moom bëgg naa ko lool waaw jamono ji tamit moom laa gën a bëgg ci li may bëgg. bi waxee loolu nag malaayika bi daal koy ñaanal yàlla mu jox ko gëléem nee nañu sax suñ borom mi ngi ko jox gëléem gi ñu tuddee naaqatu xoshara boo ko déggee mooy gëléem goo xamee ne ëmb na ba am fukki weer waaw te boo xoolee dañ ne gëléem moom ab ëmbam moom du weesu 12 ans maanaam fukki at ak ñaar kon day mel ni moom ñaari weer bu ko amaatee rek mën naa imbi gëléem bu toll ci xaala boobu lañ ko jox. ba noppi nag malaayika bi daal koy ñaanal ne ko yàlla na ko yàlla barkeel waaw benn gëléem bii nga xam ne moom la sa borom jox yàlla na ko barkeel ku ne xam ne ñaanu malaayika yàlla du ko dellu. gannaaw ba nag mu ñëw ci ki nga xam ne booba daaleel maanaam amul kawar bi ñu ko dikkalee mu laaj ko ne ko waaw yow kat loo gën a bëgg jamono ji ana ban soxla moo gën a instant yow nga bëgg ko yàlla defal ko mu tontu ko ne ko man de li ma gën a bëgg mooy sunu borom defal ma kawar goo xamee ne gu rafet lay doon gu mucc ayib ndax kat gis naa ne nit ñi daal li tax ñu sib ma seexlu ma bàyyi ma nawlootul ma duñ fréquenté ak man dara wala ko lu dul sama bopp bi nga xamante ne daa ñàkk kawar rek mooy li ma doon juñu sànq kawar dafa bokk ci liy mottali taaru nit ki waaw. ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana toppatoo kawaram bal sax bu daan gis koo xamante ne dafa sàggane kawaram da koy wax na koy jekkal na koy raxas waaye na koy peñe ndax dafa bokk ci liy mottali taaru nit bëgguñ rek nga bàyyi ko mu coqóoral noonu kon dee ko peñe di ko diw muy gis kon daal waa ji moom benn bëgg-bëgg rek la am mooy yàlla defal ko kawar gu rafet. bi ko malaayika bi ñaanale yàlla daal koy jox kawaru bopp kawar gu rafet lool sax ginnaaw ba loolu jàllee nag malaayika bi daal koy laaj na ko waaw xeeti alal yi ban nga ci gën a bëgg ne ko man de xeeti alal yi moom nga ci gën a bëgg mooy nag fi la gëlëm la waxoon waaye moom nag la wax sunu borom subhanahu wa taala daal koy jox nag woo xamante ne daa toll ci ëmb waaw loolu diggante nga xam ne moom it ay bis yu néew rek mën naa imbi waaw kon bi ko suñu borom joxee nag boobu nga xam ne daa ëmb toll ci waaji imbi malaayika bi daan na ko yàlla na ko yàlla barkeel ñaanu malaayika yàlla ko delloo mu ne ko yàlla na ko yàlla barkeel daal di jàll ci ku ñetteel gi mooy ki nga xam ne daa silmax bi mu dikkalee silmax bi may gumba gi mu ne ko ban mbir nga gën a bëgg yàlla defal la ko xam daal ban sa soxla yi ban moo ci gën a urgent ban moo la ci ëppal solo mu ne ko samay soxla daal bi ci gën a ëpp solo te gën maa yitteel mooy rek yàlla delloo ma samay bët may gisaat comme dama daan gisee bu njëkk ndax kat gis naa ne kat sama bët yi muuru moom xatal na sama dund tax na daal dematuma fenn gisatuma dara waaw dañ may nettali rek nii la mel daa xonk wala daa ñuul wala daa weex kese donc loolu dong laa ci am information yi moom noonu laa koy amee mais du loo xamante ne damay jàkkaarloo moom janag moom di ko gis déedéet mu mel ne daal loolu daa metti ci moom daa xatal ak dundam waaw moo tax ñu ko laajee lan nga gën a bëgg yow gumba gi mu ne yàlla delloo war samay bët may gis kese loolu dong laa bëgg bi ko malaayika bi ñaanalee yàlla defal ko loolu muy gis comme nam daan gisee waaw gannaaw bu loolu wéyee nag malaayika bi ne ko waaw xeeti alal yi ban alal nga ci gën a bëgg comme na ma ko laajee woon ñaan ñu jiitu gumba gi ne ko moom sax yàlla delloo na ko ay bëtam mu ne ko xeeti alal yi daal li ma ci gën a bëgg mooy gàtt
ay xar daal laa xam ne moom laa gën a bëgg. waaw malaayka bi daal koy ñaanal yàlla daal koy jox gàtt boo xamante ne daa toll ci ëmb boo war a imbi yàlla daal ko koy jox malaayka bi daal koy ñaanal ne ko yàlla barkeel ñaanu malaayka yàlla ko delloo yàlla nangu kon ñetti xeeti ñaan yëpp ci ñetti gaay yëpp yàlla nangu na ko. kañ joxoon gëléem benn gëléem lañ ko jox waaye mujj na yàgg gëléem gu jigéen googu jur na ba yeneen yooyu jur ba am géttug gëléem ku ñaareel ko tamit am na géttug nag ku ñetteel ko am na géttug xar ku ci nekk gis nga fa yàlla jaar ak moom daa ñàkkoon mujj na yàgg yàlla defal ko ay xéwal ba mujj yàgg buñ ko mënee wax mbokk ci milliardaires yi kon mbokk yi loolu mooy histoire bi ñett ñi fan lañ mujj loolu yow mi nga xam ne bëgg nga ja xam dara xaar ñu ci épisode bu ñaareel bi incha allah buñ ci àggee danañ xool ñett ñi fi leen yàlla jëlee mooy xeeti jafe-jafe yi nga xam ne daan nañ ko jànkuwanteel nit ñi bàyyi leen gedd leen duñu fréquenté ak ñoom ba noppi yàlla wëlbatiwaat seeni jafe-jafe defal leen ay teraanga waaw ñii ana natt bi fan la mujj ak ñoom loolu nag xaar leen ñu ci épisode bu ñaareel bi incha allahu taala danañ ko leeral